أعوذ بالله السميع العليم وبسلطانه القديم من الشيطان الرجيم والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi ñu dellu si waat ci suñu ñetteelu pàcc ci waxtaan wi di rixlatun ma al quran wal xadis seen mbokk oustaz Mouhamed Saleh Diouf feggoog yéen di fàttali ne ñu ngi koy defee ci site Aynu Mady TV Mor Dramé nekk ci xarala bi. mu mel ni génnoon nañ ci pàcc bu njëkk bi ci albirru la yabla, ci ñaareelu pàcc bi it muy wa danbu la yunsa. ñetteel ba nag mooy wa dayyaanu la yamut i'mal ma shi'ta fa kama tadinu tudaan. yàlla nee na man maay arbitre bi. ad dayyaanu yàlla mu ne man mi nga xamante ne maay fay képp ku defoon lu ñaaw ma jox la sa lu ñaaw, ku defoon lu rafet ma jox la sa lu rafet. yàlla mu ne laa yamuutu, kooku du faatu. yonent bi mu ne nag yow nit ki i'mal ma shi'ta, comme leeralal naa la ñaar yii, def lu baax deesut rab, def lu bon deesu ko fàtte, te it ki arbitre muy suñu borom bi nga xam ne mooy surveiller lépp, ëllëg dana la taxawal yow ak sa morom, kooku du faatu. kon léegi i'mal ma shi'ta, jëfal lu la neex. waaye nag fa kama tadiinu, ni nga ko leplee tudaanu, noonu lañ la koy fayee. moom lay wax léegi ne wolof bu ne ku ñu leb ku ñu fay nga mer, ku ñu fay sa bor nga mer, la nga leple woon dafa rafetul. te gis nga fa kama tadiinu tudaan, ni nga ko leplee lañ la koy fayee, baat bu yaatu la. ba tax na képp kuy ànd ak xelam war na bàyyee xel na yàlla defal na ko ay garde, defal moroomam ay garde, ba nga xam ne lépp luy bàyyeeku ci moom luy safaan am na yu koy wax ne du nii de. waaye buy def lu yiw it am na luy bëggal xolam ne ko li ngay def nii la. inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafura. hadaynaahu najdayni, yàlla nee na doomu aadama bi ñaari yoon rek moo fi ne. imma bu jub bi bu ne coowu jëm ci yàlla, wala bu dëng bi jëm ci seytaane. boo toppee bu jub bi yàlla ngay fekk ca kanam, boo toppee bu dëng bi seytaane ngay fekk ci kanam. ulaika xizbullah humul muflihun, ulaika xizbu sheytaan humul xaasirun. ñii ñoo nekk kuréel bi nga xamante ne ñooy way méngoo mbiru yàlla sunu borom. yàlla nee na ñooñu dañuy texe. ñii ñooy yi nga xamante ne seytaane méng na seen mbir, nee na ñooñu dañuy perte ëllëg. te damay faral di wax ne bu ma déggee ñu ne diw perte na, la mu dugaloon ca marchandise ba jotaatu ko, perte na ci njula bi. doon na yóotu nangam amu ko. ma ne leen perte yépp garaawul fii ci àdduna, ndax lépp loo perte mën nga ko récupérer waat. waaye perte bi gën a métti, muy ñàkk bi gën a métti, nga xam ne loolu boo ko xisee ba ñàkk dootul ñëwati, mooy àllaaxira jot nga ñàkk sa bopp yow, ñàkk sa njaboot, ñàkk say waajur, yow kese nga ne cundum ca safara. ma adanallah, yàlla nañ ci yàlla musal. kooku mooy perte bi gën a rëy. loolu entre parenthèse la. li nga leble moom lañ lay fay. yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa nettali ñetti nit ñu départoon wuti àll bi. yàlla ji xiin wala ngelaw fekk leen fa, ñu daal di fatu ci aw xuntu, wala boog guddi gi, ni mu ñëwee ci xadis bi, guddi daal di daanu, ñu daal di fatu ci aw xuntu. waaye xuntu wa ñu fatu dañu toog ba benn doj bu mag daal di ñëw fatt buntu bañ duggee, te doj ba ñoom mënatuñ koo puus mu génn, kon ñoom li fi des mooy faatu. maa ngi ba tey albirru la yabla, waaye it wa dayyaanu laa yamut, waaye it wa zanbu laa yunsa, waaye fa kama tadiinu tudaan. yàlla li nga ko lebal rek loolu la lay fay. wax naa ne hadis bi àdduna la, boo demee ci société bi fekk ko fa, entreprise yi fekk ko fa, ci kër yi fépp nga ko mën a appliquer, te
doomu aadama it mënul dund ba faatu ba génn xadis bii imma mu def lu baax wala mu def lu bon yàlla nga koy surveiller te la mu defoon it mooy dellusiwaat ci kawam. ndeysaan ba ñu gisee mbir mi doy waar ñu xamante ne fu mu toll nii faatoo fi des waaye ndeysaan kenn ci ñoom ne waa ñun tey ñoo fàttaliku suñuy jëf ñu baax yu ñu mës a defal yàlla te yàlla tax amaana yàlla xetteeluñu. kenn ki daal di jóg ne yow yàlla man de dama amoon ñaari waajur yu jigéen ñaari waajur waaye yàlla dafa dogal saa su ma sàmmee nag yi ba ratt ci meew mi du ma ca ndekkee mukk wala ma reeree ca mukk lu dul ñoom ñaar dañ caa ndekki reer ca ma daal di ca ndekki reer ci mag sama njaboot. waaye benn bés dama tardé guddee ci àll bi ñëw fekk ñoom ñaar fatu nañ ba ña ngay nelaw yow yàlla sama njaboot ñu ngi xaar ma génn ci ñoom jox leen ñoom ñu reer waaye li ma jaaxal mooy ñoom ñaar ña ngay nelaw te am naa ak xorma bi nga wax ci alquran ne na ngeen def birrul walidayni ak xorma ci wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. ma daal di taxaw di leen déggandiku sama njaboot ñu ngi jooy ba fajar ñu daal di jóg ne waaw lu xew ma daal di leen wax ne man dey sama xorma mayuma may reer te yéen reerul leen te amel naa leen àq fekk naa ngeen di nelaw. ndeysaan mu daal di leen jox ñu daal di reer mu ne yow yàlla bu fekkee jëf jooju dama ko defoon te yow rek nga tax yàlla nag ñu xettali ci xat-xat bii. doj bi daal di randu ba nga xamante ne léegi lumière mu ngi dugg si ci biir boo xoolee gis ci biti. kenn ki daal di jóg ne yow yàlla man de dama amoon doomu baay tëx nekkoon soxna su taaru su rafet tolloon ci diggante ci jafe-jafe ndeysaan mu ñëw gaaral ma boppam pour ma jàppale ko ci am-am waaye jamono yooyu sama bakkan ma ne ko nag pour ma jox la li ma am faaw nga antul ma sa bopp mu daal di bañ daal di dem. mu toog ba jëmmi jamono mbir ma ñàkk ba gën a tar mu daal di ñëwaat ci man gisaat ma soxlam ma ne koy faaw nga antul ma sa bopp ma seq ak yow ma daal di la jox. ñetteel yoon ba mu ñëwee ndeysaan mu daal di ma gaaral boppam ne moom nangu naa waaye ba dara desul lu dul tekki geño pour war a seq ak moom dafa am kàddu gu ma wax mooy daganul ci yow ngay jël jaaro bu dul sa jaar bi ki dugal sa baaraam. kàddu googu daal di ma attiré def ragal yàlla ci man ma daal di tiit fàttaliku suñu borom daal di yëkkati la ma koy dimbale ma dimbale ko ne ko demal yow yàlla bu fekkee ne jëf jooju defoon naa ko ngir yow yàlla na ñuy xettali jafe-jafe bi. doj ba daal di randuwaat dandu ba léegi bopp xet na ci biti waaye yaram xeju ca mu des kenn ki ku mujj ki nag boo gisee mbiram ni ko yonent bi teglante moo gën a rëy ci yàlla ndax moom dafa jëloon ay surga di leen liggéeyloo di leen fay ba weer wi dee mu fay ñëpp ba mu des kenn gisatu ko kooku dem ay at gisatu ko mu daal di jël xaalis ba mu ko waroon fay jëndee ko jur gëléem ba jur ba mu nekk gétt mu ut ca nag wa di jur ba mu nekk gétt ut ca xar ak bëy ba mu nekk gétt lu ci nekk gétt la mu toog ay at ba jàpp ne sax waajooju moom faatu na waaji xëy na der ci kanam ne ko sama alal laa jël si ndeysaan mu ne ko li fi bàyyi woon dey moo nekk lii ngay gis nii yëpp ci àll bi mu ne ko ndax danga may foowee mu ne ko déedéet loolu laa jënde woon gëléem mu jur nag jur xar jur bëy mais lii yëpp yaa ko moom bu la neexee jëlal yóbbu kooku noonu la jëlee lépp daal di ko wommat daal di yóbbu yow yàlla jëf ji bu fekkee defoon naa ko te nga tax yàlla nag ñu xettali ci jafe-jafe yi. montagne ba la desoon moo daal di jóg daal di dem daanu ja fële loolu li muy firndeel mooy ñetti jëf yu baax yi bi ci gën a rëy ci yàlla mooy bu mujj bi ndax ku njëkk ki
nga xamante ne taxaw na di xaay ay waajuram pour ñu yeewu pourtant bu ko neexoon mu jox njabootam naan du ci am benn bàkkaar waaye xorma rek moo taxoon mu bàyyi leen ba ñu yeewu mu jox leen jëf ju rëy la ci yàlla xorma waaye bu defoon safaan bi it du ci am bàkkaar ñaareel ki kooku it ndeysaan bu seqoon ak ku jigéen ki bàkkaar ba dafay nekk bàkkaaru digganteem ak ndaw si mën amaana ëllëg mën na koo tuub yàlla jégal ko bàkkaar boobu wala yàlla duma ko ëllëg waaye nag ku ñetteel ki nag moom mënoon na jël alal bi mu fi bàyyi woon rek mu jox ko waa ji mu jeex waaye nag ragal yàlla puus ko ba mu ne ko gétti gi yépp yaa ko moom yóbbul loola mooy li gën a rëy ndax ragal yàlla dafa dugg foofu ak doylu ak wakkiirlu ak wóolu yàlla kon yàlla nañu yàlla defal tawfiq ak taysiir xiirtal ñu ci jëf ju baax yi waaye mu moytandikul ñu jëf yu bon yi wasalaatu wasalaamu ala ashrafi xalqillah muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah